nek bëssëb 30 japp 31 juillet 2021 Kaolack ndangam wacce ndox mu bari ba tax yobé ñenn ci askan gi ay lorangé quartier bi ñu naan Tabongay jot sé gëna fess trop ci cion gi nga xamantene ñu ngi koy jankou wantel waye ci bobu anam kenn demu ñu dess quartier bi ñu naan Medina Mbappa jot sé def ay yëngal tal ay puno doon manifesté wu seen quartier bi nga xamantene ni mo mel mbalin mu bari nek lo xamantene ragnel nañ ko dem nara akul loxo ñi nga xamantene ño dekk ci quartier gi ñu mel tak deri jotone nañ fa ñew ba amal jamarlo ak ñom das li nga xamantene moy manifestation bi waye ci bobu anam jot nañ fa dur ay grenade la cromasen ba yenn ci population bi seen tan ju Grenade ñu ngi tak gaay ñu ngi door grenade ñu ngi door grenade gaay ñu ngi door grenade man dama daw ba yaqku 3 grenade lañu dooral fi mané ay citoyen gaay ñu ngi door grenade ay citoyen du am lu len nakadi ñu attank ku dekk ci dekk bi di autorité di toroxal citoyen yi faluñ len ci at rew mi pour ñu toroxal doomu adama yi dañ leena fal ngir ñu dibalé len li ñuy def du deug du yoon attank maire waru dekk Kaolack koñ bi melni ba nit mënul dekk ci dekk bi lolu jaadul li c'est pas normal ay xalé buñu defé lu jaadul dañ leni tek ci yoon mais do len dor di leni bundu xada parce que da nga am ay dom comme ñom dañu am ay dom te police yi nga xamné ñom lañ def ay police seeni dom yi ñi ci bi dekk bi te kuñ dor domi jamm nga révolté su boba guerre mëna am ci réew mi lolu c'est pas normal nañ ko régler parce que li du yoon ok ñu déggé ko nonu ni ñoo baxut sama bakani ñoo baxut sama bakkan yi baxut way garna la kara masen yaangi ni munon na gañ nit munon na def leneen nit munon na def leneen nit munon na gëna graw ni ñi nga xamantene ño jité won li di grève bi jot nañ leno jël ba dugal nañ leen ci auto bi ñoñu waye bu lolo lepp wesso pa bi di wuyo ci tour Mamadou Makhtar Mbaye japp ne cioli lepp chef de quartier bi moko waral wa man ma ngi tuddu Mamadou Makhtar Mbaye ñu di ma wax bi ngay mbay ma dekk ci sokone bi jitto amna juroom fikki ak juroom sokone bi la jitto problème bi problème chef de quartier la mais du problème mbalit mi dañ wax deug gi problème chef de quartier la papa mo yoron quartier bi 30 ans papa ma ngi yor quartier papa am febane depuis 10 ans mom mu jël quartier bi yor ko di def lu ko neex amul ben aide bu joge ci gouvernement bi ñew maya massa joxe ko mu att ci ñu amul wa carte bi yepp nak jog nañ mobiliser wu ne lol day dañ maya massa wo nako mardi passé wo ma mi ngi wo 2 heures ci beccëk ba 6 heures su ngone mak mom ñi ngi tok ak madame le ministre madame le ministre jogul defu wax da so lu señ toi ku jubale ñu ku kenn jitu kenn tok yalla def jubo wuñ mu ne ngeen dem ci koñ bi ñu ku ñi dem ñu ko jugulu lañuy dem buñu démé ko jugulu fa lañuy tan magi notable yepp genn tan ki nga xamne mo chef de carte lolou bimu ko waxe ba paré daf téléphone dafa sonné madame le ministre téléphone sonné mo lu taxaw len ngeen deglu ki sax ci ba wo dal di beus daf ko mé libre mom muy dégg man may dégg kokku né madame le ministre dossier yépp paré na mo lu ko kon lan mo dess mo lu ko faaw nga am ko téléphone xoma patina tour société bobu ku ñu yoon nañu benn dossier donc ku ñu ñëw won len maquette bi nga xamné mom lañu bëgg tejé ñaari canal yi dañ koy tej def ay lamp mom mi ngi tok ma ngi tok ministre bi wax lool maire bi wax lool ba gaw ginaaw mi wax na lool mi ngi tok ma ngi tok légui maire bi bu joge fo man ma ñew renseigner sama nit mom da wara dem renseigner ay nitam man ma renseigner sama nit mom mu ñew demul renseigner ay nitam mu nekkon dabax Kaolack ak Dia TV Sénégal.